foofee ca diwaan bu Kër Massar mbir daal dina fay am as ndaw a ngi nii boo xam ne dafa tegoon taabalam doon jaay lii di beñe dugub ci noonu nag la ko gendarmerie daal di fekk foofu mënate ko daal di koy yóbbu ndax ñoom dañoo gis ni kii di ndaw si dafa doon woote trouble à l'ordre public loolu yi waral nag ñu daal di koy mënate daal di koy yóbbu ginnaaw émission bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko doon na ko amal démb foofee ca Walfadjri donc seq ak journaliste bi di wuyoo ci turu Pierre Edouard Faye moom mii di président Ousmane Sonko nag di xamle ni si jamonoy weeru koor gi kii di président Idrissa Seck ba mu fa ñëwee daf ko fekkoon rek jamono yooju mu teg lii di beñe dugubam di waajal xëdd ginnaaw wax yooyu nag waral fépp ci Ndakaaru ci capital bu Sénégal ndaw ñi nag xëy na ñoom dañuy ndekkee lii di beñe dugub waral nag ndaw si daal di tegub taabalam di jaay beñe dugub nag fa la ko gendarmerie daal di fekk daal di koy manote yóbbu ko ndax ne nañ mu ndaw si kat da doon woote lii di trouble à l'ordre public mbir mi nag ma nga amee foofee ca diwaan bu Kër Massar mbokk yi di leen jaajëfal ci ànd beeg AVS TV yi di leen wax ngeen wéy di abonné tey activer cloche de notification bi jërë ngeen jëf